de dame de Lourdes amna loué sous téméri at ak fuk ak ñaar donc maguette na lol gis nañu né mur bi légui wëratul bu baax gis nañu né bu baax musiba don na ci bir kër gi lé ñuy sakku nguur gi mu ñappalé ñu ndax ñu mëna gëna défarat këru Yalla bi lé di këru ñaan kër gi ñuy ñaanalé suñu réew kër gi ñuy ñaanalé dëkk bi kër gi ñuy ñaanalé askan bi yépp ñaanal aduna ci